moo ñëwaatoon di leen indil ay leeral ci lii di coryza. lan mooy cause yi maanaam lan moo koy andi ci pigeon yi, lan mooy symptômes yi maanaam bu dalee pigeon bi naka lay mel ak nan lañ koy fajee. laataa ñuy tàmbali vidéo bi ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé ko, partagé ko te ngeen abonné ci chaîne bi ngir ngeen mën di jot yeneen vidéo yi ñuy dugal. coryza mu ngi nekk feebar boo xamante ni sonal na éleveurs yi trop, moo taxit ñu décidé woon ci def benn vidéo ngir jàppale éleveurs yi. dañuy ñëw d'abord ci lu koy indi. gis ngeen tàngaay bi mu ngi dugg si. d'abord dañoo bëgg ngeen xam ni nekkul seddaay mooy andi coryza te ñu bari loolu lañu foog. boo xoolee ci animaux domestiques yu bari épidémie respiratoire yu ñuy faral di am yépp grosse chaleur yu ànd ak humidité moo koy waral. te boo xoolee ci période boobu lañu nekk. te chaleur bu ànd ak humidité bi bokk na ci facteur yu gën a mag ci luy indi coryza. kon kaaf buy tàng di am humidité ci biir day andi coryza. te pigeon yu bari maanaam la plupart dañuy am ci ñoom ay germes yoo xamante ni mun na provoquer lii di coryza. te ci biir germes yooyu mun nañ ci citer yu ci mel ni staphylocoque, klebsielle, colibacille, entérocoque, mycoplasme, herpesvirus, etc. te en plus de ces germes pigeon bi day am yeneen parasitisme locaux yoo xam ni ñoom andiwuñu coryza waaye ñoom dañuy affaiblir pigeon bi bu ko coryza bi dalee ba pare. mën nañ ci citer trichoménose, coccidiose ak yenn ci ay vers. gannaaw ba ñu paree ci cause yi léegi dañuy jàll ci symptômes yi maanaam bu dalee pigeon bi nan lay réagir ak nan lay mel. bu feebar bi di commencer da ngay seetlu ni pigeon bi day éternuer maanaam sëqët, baqan ñi di génnee liquide maanaam benn genre ndox bu mel ni baqata. mu boole ko ak ñàkk appétit, pigeon bi day wàññi lu muy lekk ak lu muy naan bu baax a baax. te bu doon muyee sax da ngay gis ne day arrêté te da ngay gis ni du bëggati di naaw. te boo tijjee gémmiñu pigeon bi maanaam boo tijjee bec bi da ngay gis ci biir day mel ni lu gris maanaam du yore couleur rougeâtre bu mu yoroon. te dafay am xet. te ci biir bec bi ci wetu pharynx bi da ngay gis ne day am genre pat bu jaune wala mu weex. bët yi dañuy néewi di génnee ndox te parfois comme ni ngeen ko gisee ci photo bi bopp bi sax day néewi. te parfois boo leen ko dégloo muy noyyi da ngeen di dégg ay sifflement. am na yeneen symptômes tamit yu ñu mën a gis waaye yii nii ñoo ci gën a fës. léegi rek dañuy jàll ci solution bi maanaam nu ñuy def pour traiter ko bu ko dalee. te tamit nu ñuy def pour prévenir ko nga xam ne dina wàññi risque mu dal leen. d'abord dañuy ñëw ci clomier bi maanaam ci kaaf bi. kaaf bi warul nekk kaaf bu xat, dafa war a yaatu. te ngelaw fu mu duggee war na am feneen fu mu génnee. maanaam ngelaw bi warul des ci biir kaaf bi, courant d'air bi warul des ci biir kaaf bi. te sa kaaf bu dee mën na nekk da nga war a fexe mu jàkkaarloog fu naaj bi di yeewoo. kon kaaf bi dafa war a yaatu ba pare warul am benn fenêtre kase-kase nga xam ne ngelaw bi day dugg des ci biir, ngelaw bi dafa war di dugg di génn. gannaaw ba ñu génnee ci kaaf bi dañuy ñëw ci moyen de prévention bii di vinaigre de cidre. vinaigre de cidre boo koy jox say pigeon mun nañ mucc ci lii di coryza ak feebar yu bari. te sax def nañ benn vidéo ci njëriñu vinaigre de cidre. mën ngeen dugg ci biir chaîne bi seetaan ko di ngeen xam naka lañ koy utiliser ak yan maladie la baax. léegi ñu ñëw rek ci traitement bi. dañuy wax ni rek nag lii di coryza ak variole amuñu traitement boo xamante ni dañ leen ko jagleel spécialement. waaye am na ay antibiotiques yoo xamante ni baax nañ ci ñoom trop. ci biir antibiotiques yooyu noonu mun nañ ci citer yu ci mel ni limoxin. limoxin poudre bi baax na trop pour traiter lii di coryza. et aussi da ngay nettoyer gémmiñ gi, da ngay tijji bec bi nga jël lii di coton-tige nga dindi genre mucus yu jaune yu nekk ci biir gémmiñ gi. gannaaw ba nga ko joxee antibiotique bi ba pare nettoyer gémmiñ gi foog nga jóg ci bët yi. te pour bët yi moom éleveurs yu bari ñu ngi utiliser lii di Tobradex. Tobradex nekk lu efficace pour faj bëtu pigeon yi ndax bu wow. ñëw nañ ci jeexintali vidéo bi
ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé ko bu dee neex na leen ngeen partagé ko te ngeen abonné ci chaîne bi ngir ngeen mën a jot yeneen vidéo yi ñuy dugal te bu dee am ngeen yeneen feebar yoo xamante ni mu ngi dal pigeon yi te ngeen bëgg ñu andil leen ci ay leeral mu ngeen ñu ko wax ci commentaire yi ñu ngi leen di jaajëfal. bul fàtte abonné bës koros bu ndaw bi ngir vidéo bi ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.